président de la république ba foyee na alali askan wa foyee xeli nit ñi juddu ngeen ci réew moo xam ne le moment que mag ñi ne ci assemblée nationale ku ne di calculer boppam nan lay fexee ba ëppale ci nag wi français yaa nga continuer ak tubaab ya seen or baag zircon baag gaz baag pétrole ba ak fer ba yëpp a ngay dem ak phosphate ba ak jën ya ñoom ña nga ci assemblée nationale di fo di jaaxaan juddu ngeen ci réew moo xam ne fekk ngeen parti politique ya ak politiciens ya kenn ku ne lu muy wax mooy na bokk rek mën naa bokk juddu ngeen ci réew moo xam ne ñoomu neen ñooy ànd ki la di calculer sa njariñ buñ demee ba mu yàgg ñu tàqalikoo ngir seen njariñ juddu ngeen ci réew moo xam ne politiciens yi dañuy booloo ngir seen njariñ tàqalikoo ngir seen njariñ mosuñoo ànd ngir njariñu askan wi xale yi juddu démb fekk ngeen réew moo xam ne paj mi sooxe na te yitteelul ñi ko war a def juddu ngeen ci réew moo xam ne njàng ma baaxut te ñu ko war a gàddoo seen yoon nekku ci juddu ngeen ci réew moo xam ne kilifa yi diine yi seen yoon newul ci xeet bi seen njariñul bopp rek la ñuy calculer loo leen wax loo te neexu leen duñ ko wax xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens yéen la yàlla natt bi mu leen judduloo ci réew mii di Sénégal xeet wi di Sénégal xale yi juddu démb juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement ba jaay na seen jën ya ba mu jeex tàkk ba lekkatul te yoram newu ci ña ko war a waxuñ xale yi juddu démb juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement bi bu ko neexee mu ne waa Casamance seen bata bi dama koy tëj dootu leen voyager waa assemblée nationale kenn waxu ci benn ministère benn kilifa diine benn kilifa aada benn kilifa ci politique bi benn soldat benn gendarme benn policier benn préfet benn sous préfet kaasul ci loolu seen doomu réew comme ñoom ne dootu leen voyager juddu ngeen ci réew moo xam ne compagnie aérienne ba ma ngay doxee nam ko neex parce que bu set ñu nekk AIBD di xuloo juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens tey ci kaw suuf juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a doon kilifa bëgguñu réew ma bëgguñu waa réew ma lañ bëgg rek mooy seen bopp ak seen njaboot ak kilifa ci xeet bu nekk ku ne yaa ngi ne pat ngir sa intérêt wala lu ko njur goo def te ba waxee ñu ne la yaa fi def lii juddu ngeen ci réew moo xam ne ay kilifa ñooy daje di xalaatal waa réew mi di jox ki yor yer bi naan ko dóoral saa yu la neexee muy guddi muy bëccëg gëmmal xool dóoral xoolal dóor gëmmal dóor xoolal dóor xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens Sénégal ga fi kilifa yi bàyyi woon fekkatu leen ko fi Sénégalu doomu kilifa sëtu kilifa ngeen fi fekk ñu def leen ay kilifa te la taxoon ñu naan kilifa seen yoon newutu ci juddu ngeen ci réew moo xam ne ku la gën a jàng làkku nasaraan bi moo la gën a mën lukk njuur ñu ne moom mooy intellectuel wala moom politicien bu mag la mooy fenkat bu mag la naxekat bu mag la workat bu mag la moom la ñuy jox cër yéen juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a nekk kilifa ñoo fa gën a yor xeli gone suba ba ngoon dañuy dara ci mbirum ëllëg te ni tey ma ngay yàqute seen yoon nekku ci démb ba léegi assemblée nationale ci luñ ne article 27 article 87 article 83 article yu dul jeex yoo xam ne fii ak juróom benn weer fii ak at ñaari at lañ koy soxla mais tey jii ngeen juddu yéen alali réew maa ngi dem waa réew mi newuñ ci jàmm te seen yoon newu ci juddu ngeen ci réew moo xam ne nawet bi ñëw na te engrais amul ñanoon bay lañ war a dundee ña ngi ci musiba juddu ngeen ci réew moo xam ne kaso yaa ngi fees dell te dara waral ko lu may intérêt benn jëm wala ñenn ñi te def seen yoon nekku ci juddu ngeen ci réew moo xam ne ku tooñul mën nañ laa tëj ba nga dee te du mujj fenn juddu ngeen ci réew moo xam ne ministre de la justice mooy taxaw di wax ay fen yu tooy xepp te déggu ko fen juddu ngeen ci réew moo xam ne préfet sous préfet gouverneur mooy dem di bind loo xam ne moom sax xam na ne day kàcc yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens xale yi juddu leen ba mas sa yéen waaye yellante ngeen juddoo ci beneen réew moo xam ne ña leen jur ñooy kilifay réew ma ci kilifa ci fànn gu nekk danañ doon nit ñoo xam ne bu fekkee dëgg amul daañ xeex ngir dëgg am bu jàmm amul daañ wuti jàmm bu tooñ amee daañ fexe mu dañ bu musiba amee wala safara tàkk daañ fexe juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne frontières yi amatul kubéer nationalité yëpp a fi nekk di def ay caay-caay ànd ak sénégalais yi juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Guinée juree si Sénégal juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Sénégal juree France wala Amérique juddu ngeen ci réew moo xam ne yaakaar yàqu na juddu ngeen ci réew moo xam ne la ñuy wax ak la ñuy jëf du benn juddu ngeen ci réew moo xam ne maam moo wax ñu ne da doon xeex ak tubaab bi wala dafay taalifi téere wala da doon bañ te say ay sëtam a ngi fii lànk dara bañuñ dara bañuñu ko Sénégal kenn bañu fi dara luñ la mën a wax dañuy sóob bañuñ dara député yi ci assemblée nationale balaa ngeen a wax ci article 80
ñaar fukki nit ak nangam yi dee moom du ngeen ko laaj gouvernement bi woo leen ne leen def leen article boo xam ne danaa leen ci mën a tasaare ngeen ne ca di bañ waaye yeneen yi nga xam ne day dugal sàcc yi ci gouvernement da ngeen ci nangu yéen a gën a ñàkk ful la gouvernement bi yéen ñëpp laa wax nag waroon ngeen a woote balaa gouvernement bi woote ban député moo fi woote gum di tëral loi wala muy dindi loi seen yoon ñëwut ci loolu fii lañ wax loi wu góor jigéen juróom-ñeenti nit a xëy si yéen a ñàkk ful la te yéen ñëpp ne ngeen ay musulman ngeen da ngeen a bëgg lu askan bi woote loolu ngeen lànk lu gouvernement bi wax ngeen di ca mbel yi démb kuñ tàllal micro muy ngal-ngali fii la leen askan bi yëpp signé ne góor jigéen bu mu am Sénégal juróom-ñeenti ñoo ñëw sànni ko ñi da ñëpp toog seen kër yéen ay ñan yéen a gën a bon gouvernement bi gis nga député yi gouvernement bi ministre yi ñoom ñëpp vous êtes tous même chose dëkku ay bandi lañ nekk ku du gën a doon bandi yaay féete ko boo yeggee nag yéenu neen ngeen ne fa di manipuler dëkk bi naa ko wax ku ko ci weddi rek nag ma indi lu tax nga foo teg ba dindi li ma wax ñi jund démb yéen a ñàkk sens yéen a ngi ci réew moo xam ne bu population bi bëggee loi duñ ko modifier duñ ko kii président bi daal mooy bëgg loi jox leen ñu def Macky Sall wax na ne biñ ko bëggee génne assemblée nationale Abdoulaye Wade ay maleti xaalis la doon jox député yi pour ñu watee génnee ko fa maleti xaalis ngir ñu génnee kenn vote boobu ñu doon wan njariñu kan la woon Abdoulaye Wade tey njariñu kan njariñu Macky Sall tey njariñu kan njariñu député yi njariñu kan njariñu politiciens yi du ñu ci dëkk boo xam ne ku fi baax ñu toroxal la ana ñi ngeen tëj ci kaso yi sëriñ si wàllu yi waxkati dëgg yi ñu nekk ci la jàmbaar yi fii yëpp dugal ngeen leen ci pot ci ay fen jàpp nag ñi nga xamante dañoo ragal ngeen bàyyi leen ci bitti ñi nga xam ne ñooy ay bandi ñuy séddoo dëkk bi yéen waa député assemblée nationale kenn warutoon a ñëw foofu di wata si benn loi da ngeen waroon a gedd heure bi waroon naa fekk ngeen laaj ministre de l'intérieur ana fetal yi ñu fi gisoon yooyu waxu leen ci yéen a ngi ne ceel justice bi yéen a ngi mel ni ay jigéen yu ñu yeew ci kër ba leen fa te dem uti ji lu ngeen lekk jamono bu leen gouvernement bi bësee bouton ngeen attaqué jéem a lijjanti bu ne ceel ngeen ne ceel of naa CREI yeeg cour de compte yeeg yëpp ñu ngi andi kayit ñu dos seen table ba ne ceel ngeen doon ay jigéen ne ceel bat bu set ngeen xëy ci Ousmane Sonko dar suba ak ngoon ku leen neex ay Imam Alioune Badara Ndaw ku leen neex ngeen luqati Abdou Karim Gueye ak Abdou Karim Wade Khalifa Sall justice baa ngi mel ni bu dara amee loo xam ne ci intérêt gouvernement bi mu jóg yéen ak député yéen a yem képp Macky Sall bat bu set musiba am ci dëkk bi nga taal ab yow di lijjanti ci kër jàmbur waa réew mi bat bu set ngeen jël ab yow fajoo ji feneen bàyyi nit ñi ñu nekk ci hôpital yi dee kilifa diini yi bat bu set ngeen dem ci benn réew del si yaatali mbubb ñu ne ña ngay def nangam ma yéen lan ngeen di jariñ ci kaw suuf ñii ma lim yëpp justice bi police bi gendarme bi gouvernement bi sëriñ si kilifa yi kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan kilifa gouvernement bat bu set ma gis kenn ku ne ci yéen di lijjanti lu yoonam nekkut Macky Sall article bi ngay leen nga ne da ngay dem luy sa yoon ci loolu député yi lan ngeen di wut assemblée nationale démb li ngeen di wata du ci seen yoon li seen yoon ne da ngeen koo bàyyi xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens wallahi addina doxeewut nii yéen a ñàkk sens yéen ñu nar a juddoo Sénégal yéen ñi ñàkk sens ba juddoo ci famille yi ci Sénégal yéen a ñàkk sens famille boo xam ne ñëpp a ngay dee ku ne da ngay xëy di dardale ñii liggéey amuñ dara ñi nga xam ne liggéey yor ay milliards yi ñiy liggéey ba pare jamono bi ngeen nekkee ci assemblée nationale bi yéen politiciens yëpp di dugg ka lijjante ka génn ñii di dem guddi di waxtaani ji ñii di warante ci seen biir seen pétrole baa ngi dem seen gaz bi ña ngi koy roñ ci guddi gi xale yi judd fekk nañ ña ngi roñ or bi ña ngi roñ circon bi depuis ay at gouvernement bi mësta wote assemblée ngeen tëral benn loi wala noonu la ñuy def xaalis bi jamono boobu phosphate ba Sénégal moomu tu ko ñi ngay toroxal ña fa doon liggéey jamono boobu réew mi amuñ luñ bayee amuñ luñ fajoo amuñ crédit téléphone amuñu ay ambulance seen réew mi yëpp a ngi génn ku génnul da ngay dee léegi yéen a ngi madd yéen gouvernement bi yéen politiciens yi yéen député yi bu meexee Macky Sall mu tëj assemblée nationale amul kenn kuy génn tàllal micro lu tax mu tëj ko ma ngi nii tëj batal la Joola waxu leen dara gis ngeen yéen man danaa xamut sax parce que Macky Sall yi loolu may wax ci yéen moo ne ci moom bat bu seen mu dem France ñu ne ko defal nii tëjal fii walbatil la lañ koy def loo yëpp du njariñu Sénégal ma yéen te ngeen a bañ a fay ko weer ngir yàlla liggéeyalu leen réew mi liggéeyulu leen réew mi